ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. ASG Ahmadou Soobu Gën. ndokk bi nga xamee ne jataay ak li tax jataay bi jóg ndokk bi nga xamee ne suñu borom moo ko def da ko ci taxawaay yi dugg ci biir xasaay dugg ci biir xasaay yi def ko mu di liggéeyam diirub muy dund nee na loolu mooy yéenam ci taalibe yi nee na tawfeex ju réy ji ne ci xasaayid yi bu sañoon xol boo xam ne Sëriñ Tuubaa nga ci biir xol boo xam ne Sëriñ Tuubaa nga ci biir nga dugg ci xasaayid yi def ko muy sab dund nee na loolu suñ lépp ngi ci biir suñ defarug biir suñ defarug bitti suñ defarug tey suñ defarug ëllëg moo ne ci loolu ne nee na yéene na ko waa kër Sëriñ Tuubaa ñëpp bépp xol boo xam ne Sëriñ Tuubaa nga ci biir nee na yéene na loolu nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax nee na baatu cant bi ak baatu ngërëm ba amoon yeneen baat yu mu ko mën a wattee yi ko gën a kawe yooyu nee na da koy def waaye na ngeen xam ne tey nee na kulli yiteem nee na def na ko lépp mu di cant ak ànd gi mu ànd ak yéen ci sëriñ bi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf day na sëkk day na sëkk matati na sëkk mat na sëkk nee na loolu nag sant rek nee na xol mën naa sedd guy xel mën naa dal reteex yaakaar mën naa gën a rëy lool di wéy di wéy di wéy di rëy di wéy di dolliku li nu yaakaar li suñu xel dem ci lu baax xel dem ko ci taalibe ci teraanga xel dem ko ci xéewal nee na lépp mi ngi ci yitte jooju nu yittewoo rek def xasaayid yi muy sunu dund fabaat lépp nag jébbalaat ko sëriñ bi nee loolu mooy sunu yéene nee mooy yéenem ci mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gi di ñaan itam taxawaay yu rafet yu rëy yii taxawaayu sëriñ bii nee na yàlla moo nu gën a xam ndax moo ko def waaye du tee nag lu nu doyadi doyadi nuy ñaan ci baaxum Sëriñ Tuubaa njaboot gii yàlla gën leen a sàmm gën leen a aar gën leen di dolli seen tawfeex ci sëriñ bi dolli seen wér dolli seen kattan gën leen a am xikma bañ gën a mën a wommatu bu baax a baax a baax nee na gëléem moo baaxoo ñu di ko wommat waaye nag la ko jëkk na loo su woyof rek nee na loo su woyof mooy tax yommatu ko yomb wommatu ko yomb nee na suñu wommatu gi nu bëgg nag yàlla xam na lépp dara tewu ko nanu ko defal rek nu ànd ak Sëriñ Tuubaa rek topp ci ginnaawam rek ci suñu lépp suñu yoon nekkatul ci lenn fu mu nu jëmee rek foofa gën mooy nee na waxut sax moo gën ci noonu waaye daa gën nee na kon noonu rek la ne nan gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax gën a diir bu baax a baax jubu gi muy sëriñ bi ne bu nu fi gis dara ci diggante na ci suñ kem kattan bu ñu ci defee suñ kem kattan li ci def suñ borom bi dara taw moo nuy gàttandul bopp gën noo jébbal Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa wommatal nu boppam jërë ngeen jëf na jëpp tàllal
صل صلاة بسلام يكملان كل سرور وأمان يشملان على الذي قد حال بيني أبدا وبين من لي يجر كبدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وأيس الذي يريد طابي مني يا مزحزحا لمطعم ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.